mu ne jamono bii nu nekk loolu lépp gën a waar ndax dem nañ ba àgg ci jamono bopp li ñu daan tuddee ay valeur amatu ci benn léegi bu nit ñi teg ci ne dara la lu dul benn mu di CFA nit ñi léegi yàlla ji ñuy jaamu jenn dong la mooy CFA valeur yi amoon mu di ngor faayetuñ ko mu di ngëm faayetuñ ko mu di xel mu rafet faayetuñ ko mu di jëf ju rafet gisatuñ ko mu di muñ gu mat sëkk gisatuñ ko mu di bëgg yàlla gisatuñ ko gisatuñu lenn lu dul lenn lii rek ñu kon iblis di ilimaan joo xam ne ñi gën a bari ci jaam ñi ngi topp ci gannaaw ku nekk dégg na mujjub jamono yiñ ci daan wax sëriñ su baax bi ak borom xam-xam yi ak wàllu yi mettit nañ ko bataay yi tàgg nañ ko jaam ñi bataay yi xupp nañu nit ñi bataay yi ci bon bon yooyu yi ñëw bon bon yoo xam ne bu ñëwee ku warul war a bon dana bon ku warul woon a sàggan dana sàggan ku waroon a jege loolu yàlla dana ko sori wala bu ko jegee it dana góorgóorlu ba def loo xam ne lii lu mu mënul woon la yàq-yàq yooyu nga xam ne dafa ñëw ba woon ci ñu xam nga xam ne daañu ko waxtaane dana wàll gaañ dana sonal koo xam ne amul benn dàq ci yàqu-yàqu mu di kilifa boo xam ne mu di génn àdduna bàyyi na fi njaboot boo xam ne li mu daataan génn àdduna suñu borom war na ko bon boni jamono ak fa ñu fàqe fa ñuy jaar xamal ko waxtu wa muy agsi mu am njaboot boo xam ne ñeewant na leen bëgg na leen te yéene na leen jàmm mu gis ne musiba moomu ngi dëgmal tax ruwaam gi ñuy wàcc di siisu ak dee am yàgg mu naqar wala mu tawat ji yàgg te looloo koy waral